Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khairi khadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Wajal kalami rasyidan wa mursyida wa fikrati nawwir wa qalbi arsyida. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ji sangu-sangi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko tànn ko ak sagoom. di ko ñaanal mboolem sunu xalifa yi nga xam ne ñi ngi toog seen jataay waajur yi ak seen jataay maam yi, suñu borom defal leen fa ay tawfeex ba lañ fa yéene ñu defe ko ci seen sago ànd ko ak taalibe yépp. di am mbégte lool di santaat Yàlla bu baax a baax bi mu ñu defalee tawfeex yi weer wi teru fekk ñu fi ñu di ko màggal. te ku xalaat ci lu la soriwul dara yàlla mën naa dogal xam nga koo xam ne nekku fi, mi ngi ci barsàqal Muhammadiya te deful yàlla lu tax mu yóbbu ko, yow mi fi bay itam defuloo yàlla lu tax yàlla bàyyi la fi. kon amal nañ yàlla cant googu. li sabab jataay bi ku ne xam na ni ñun ñëpp sunu yitte ak suñuy xol ak suñuy xalaat lépp dëgmal na Tuuba. te ku ne xam na ne itamit ku ne xam na ne bor bu nekk nit mën na koo fay nit ameel ko ba mu des bor bu ab murit ameel Serigne Touba. loolu moom defe naa ne jaam lott na ci fay ko Serigne Touba. ndax li tax ma wax loolu mooy koo xam ne maanaam jël nga yan bu diis yanu ko te sa bopp taxut, aw nit rekk moo tax yan boo xam ne bakkan lay jar. damay faral di wax nag koo xam ne bakkanam lan la texeele loo ko fayee di man koo fayee sa bopp ci dal. ndax ñun ñëpp li ñu sëriñ bi laaj ci dal la fi mu toll. ndax tam weesuwut sigil ko sagal ko te cam fonkal ko yoon wii ba lépp lu koy yàq du bàyyi ko ci ñun. loolu nag moom mooy fi la liggéey bi dese, waaye deseetul fenn fu dul foofu. ndax jamono ci sëriñ bi doog a woote yoon wi am na ay njàmbat yu xawoon a am ngir targum taroon. biñ ñëwee ci moom wax ko daf ne leen yéen de li ngeen bëgg ku ko bëgg day bakkanam la ko war a jënde. ndax waxoon naa leen ne seen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, te ñoo ne kat la leen yàlla waxoon mooy inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah. koo xam ne bala nga am àjjana nag da ngay joxe sa bakkan joxe sa alal. ñu dem ba nga xamante ni bii ne àjjana ajatuñ ko ci bakkan waaye ajatuñ ko ci alal itam, waaye itam lu dul rek teg sa mbir fi sëriñ bi bëgg nga teg ko rek foofu laaju defe naa ne war naa yomb. sëriñ bi nag tuuba li habdin muridin shadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon ne tuuba daal texe daal ñeel na ña nga xam ne dañ may liggéeyal man Sëriñ Tuubaa. am ci waroom xam-xam yi ñi nga xam ne lahum joojee dañ ne damir jama ngay dem ca saaba yi wax ne Sëriñ Tuubaa nag nee na ñett yi mu lim yëpp xaa lu murit bi gàcc dana ci man ci benn, muy lan liggéeyal ko wala nga bëgg ko wala nga jox ko sa alal. boo gisee mu ne bi xidmatin ci liggéeyal ma aw bi hubbin wala bëgg ma wax hadiyaati, ni mu ko toftalee noonu rek lay toftaloo. gis nga maanaam liggéey ñaq day waral ak bëgg ci nit. ñaq day jur ak bëgg. gis nga nit bu la jaralee ñaq ba nga tàmbalee ñaq rek bëgg lay jur ci yow, te bu jurul bëgg ci yow maanaam nit ki boo ko bëggul mënoo jël sa alal di ko jox. ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi daan am yëpp di doon ay xeex ak ay nu mu tuddati yëpp maanaam li ko daan waral mooy laaj alal, muy lan ay lempo ya ca aju. mu mel ne ñun kon war naa jaadu am loo xam ne dañ ko muy bor boo xam ne dañ ko war a ameel Serigne Touba. ci laa bëgg a ñëw nag ci kàddu yu gàtt yoo xam ne gën gaa gudd du passé 15 minutes incha allah rabbi. boo ko defee ñu mën koy yóbbuloo ba bu ñu demee ca bis ba nga xam ne moom la Serigne Touba woote ñu mën cee def ay liggéey yoo xam ne bu ñu fa jógee mën a bokk ñi mën a waat ne ñun dañoo màggale woon Touba. bañ a bokk ci ñi nga xam ne bu ñu demee ba ñëw dañuy wax ne ñun fekke ji woon nañ màggal ga. xam nga ñaar yooyu benn bokku ci, mooy li Serigne Touba di wax naan taalibe naan aju. xam nga digge yi Serigne Touba digge yëpp ray rajaaw la rek rajaaw bu ci neex rek rajaaw la Sëriñ Tuubaa jëfandikoo. la mu waxoon mag ma rek ne ko ba ko mag ña ne ko ñun daal dañoo seetlu ne say mbind taalibe du ci feeñ, rajaaw rek ngay wax. mu ne leen damaa leen loolu naan la ko leeral mooy nekk fi ak saxaar ak nekk ci ay saxaar dafa bokkut. nee na bu yàlla dogalee nga dem ca gaar ba
yaa ngi ci saxaar yi mais bu dem farale bàyyi nee na aju nag mooy nekk fi ak saxaar boo daggee biyee toog fu saxaar nga jëm fa loolu nag mooy wuutale nag fekke ji màggal ga ak màggali ñu bëri nag fii jamono toll daanaka li ci ëpp ci ñun dañuy fekke ji nag maanaam bu ko ab woote jiitoo te fekke ji rek nga ca war a warlu borom woote ba lam woote yàlla defal da ko xamul kon mu mel ne kàddu yi foofu rek lañ ko bëgg a tënk di nuyu bu baax Serigne Mourtada mii nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di sunu mag li ñuy wax mu gën ñu ko maîtriser fuuf xaw koo mën a wax waaye ñu bëgg cee góorgóorlu tuuti rek lu mu gàtt mbokk yi ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku ñuy wax Serigne Moulay Bousso moom Serigne Mbacké Bousso moom Serigne Bousso bi moo nettali ne Serigne Touba day moo wax sama mag di ñuy wax Serigne Modou Bousso ñu bëri ci diñ nag Serigne Moulay Bousso ak Serigne Modou Bousso dañu koy jaawale Serigne Modou Bousso mooy taw Serigne Mbacké Bousso nee na Serigne Modou Bousso moomu moo jëndoon am xar ñëw jébbal ko Serigne Touba Serigne Touba ne ko téel ma ko te déglu ma ci nee na ba mu ko téyee bañ àgg ci 18 safar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bi Serigne Touba ne ko ana gàtt boobee mu ne ko mi ngi fi mu ne ko boo demee nga rey ko teñ togg ko te bu bis bi dikkatee képp ku muy koo xam ne sama mbég sa mbég la nga sant le ma ci yàlla mu mel ne nag foofu taxaw seetlu bu gàtt bi ci mat a am mooy nañ xalaat Serigne Touba ba muy jóg Mbàkke Bari Jolof tubaab bi woo ko amagul ndigalul boromam mu xaw a nigal di xaar ndigalul boromam ba ndigal la ñëwee tasanteeg taalibe yi nekk ak sëñ bi te tubaab bi gërtal na sëñ bi xamuñ lu xew da ci am koo xam daa ñëw ci sëriñ bi daan ne ko Mbàkke daal li ma gis daal comme mooy xalaat mooy tubaab yi daal nañ leen songu rey leen bañ jeex Sëriñ Tuubaa ne ko li may liggéeyal sama borom maanaam ragaluma ci maanaam yittewuma ci soof cofeelu nit ba may dimbale waaye ragaluma ci nooneelu nit ba may lor yàlla rek laa ci wóolu muy benn ab loxo nag dem ca ba ñëw mbokk yi foofu liñ ci taxaw seetlu lu mu gàtt rek war nañoo xam ne Sëriñ Tuubaa bu fekkonte ne maanaam yii nekk ci ñun am na lu tuuti lu nekk ci moom rek liggéey bi du àgg ndax koo xam ne ba ca rabbi asaabaka bil himma nga jël yan bi fas koo yenu booba la sa borom waxoon ne la dem ak toog fi ne ñoo yem dem ak toog fi mu ne ñoo yem ndax li ko ci ñoroon rek mooy yitte ji Sëriñ Tuubaa am ak pas-pas bu sell bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am ko Sëriñ Tuubaa waxoon ca Mbàkke jo daane fii ma taxaw di julli day folli fi ku ngeen di dégg ak fal ku tekkiwul dara moo ma gën a yomb ci julli ñaar rek te booba di mut fenn génn waaye nag li tax foofu ma ciy dugg mooy ñun ku ne dangaa xalaat ne Sëriñ Tuubaa moo la doy Sëriñ Tuubaa néewut ñëw leen maa leen doy déedéet dane rabbi asaabaka bil himma daal cee noppi nag ba muy woote yo dañu tarixatul muridiya xam nga iraadatu boo demee ci alxuraan yuriduna wajhallaahi wa ulaaika humul muflihuun leen yàlla jëfandikoo ma koy wax lu bëri ñiy jëfee coobare bu ñu nee coobare nag coobare dafa bëri façon te bokkut kii jëfee coobare ji nga xam ne yàlla rek moo tax nga xam ne yow da ngaa xalaat ne kat Sëriñ Tuubaa moo la doy te da nga koy topp te yàlla rek tax ajoo ci dara mooy li may dégg benn jànkat di ko wax muy ak sa sambu damay dégg benn akkaar bu mu wax naan man de yàlla daa dogal Sëriñ Tuubaa dama ko bëgg rek moom lu ma ci fekk baax na xam nga loolu day kàddu yu gàtt yoo xam ne ñun ñëpp foofu la ñu war a nekk ci Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Touba mii nag moom la fi yàlla doon njaay moo xam ne yàggoon na fi lool bu doon luy lamm ma ne lamm na ñu bëri ci gaañu baax ñëw yër ko yàlla ne leen nag kawe na lool waaye nangam ak nangam laa koy jaayee ñoom ñëpp yër ko bëgg ko suñ borom wax leen lañ koy jaayee ñu bëri nanga koo engagé suñ borom ne ko ci échec nag maanaam waxuma la yow ngay ramm kenn waaye yow sax sawara nga jëm Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee da koo engagé suñu borom xamal ko la ca nekk mu ne ko leen daal la mënta garanté muy ruu gi nga xam ne yaa ko sakk nga xam ne dee dund moom ci yow la aju waaye nu mu mën a toll jom ji ak fit wi attan na ko daal di gàddu lu mu ci góobee gar ko nag moo tax ba mu ko gàddoo itam foofu ma ngi ko gàddoo Touba jóge fa suñ borom ne ko kat sa dëkk bii nga xam ne danga fee ñaan ba ma nangul la ko moom am natt du la fekk sa nijaay ji ñuy waxi Sëriñ Bousso be man dama ko rus te li fekk mi kaw jamono natt bi du mën a ñëw
ñu bëri nag foofu dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dafa ñaan boromam Sëñ bi jógee fi demewut noonu Sëñ Tuubaa dane ko daa génn Tuubaa bi dem Mbàkke Bari Jolof daal fay sanc bàyyee boromam ak boppam waaye boobu nag li muy sanc lépp moom mi nga am yittewoo bis bu nekk jàpp naa ne rek dem gi jot na ba Sëñ Bousso bi nelawee nag mu jaale si ko delluwaat coor ca la bind ne xarajtu yow ma sabti rabi xasar li xidmatil muxtaari fii saari safar man day maanaam boobu dañuy wax ne niki alxames bi ñu dëgmal la suñ borom ne ko da nga dem Sëñ Tuubaa bind ne suñ borom confirmé na ma génn gi waaye tamit waxuñ ko woon bés ban ngay dem moo tax bañ demee ba àgg ci fukki fan ak juróom-ñett mu ne xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii saari safar nga xam ne boobu moom bu fekkente ne dem moom dem wali dinañ nga xam daa war a dem mu dem nag ci diggante circonstances yoo xam ne ba muy dem bu fekkonte ne ñun ñii la tey jii ni ko borom ko jàngale nit bu duggee nit bu tëddee ci lalu bàmmeel war a faatu sax wax nañu ku la ëpp alal moo lay gën a dee mettig dee ku la gën a bëri doom yi ndaw moo lay gën a mettig dee ba borom xam dañuy wax ne Seydina Suleymaan mooy ki njëkk a mujj dugg àjjana ci yonent yi la ko waral moom suñu borom daf ko defaloon nguur Sëñ Tuubaa bi mu tollee foofu ku ne xam na ni Cheikh Modou Moustapha at yi bëreegut Cheikh Modou Fadal soxna Fatia ñoo fi nekk ci bis bi mu dem Ndar ci la Cheikh Modou Bassirou judd bu gane jamono mu ci la waxoon ne maanaam xosóori xallat wala ahlu xan ni tafarraqat maanaam demagoo fenn waaye xam nga dèjà moom sa kër moom day tas moom Tuubaa daal di gent moom mu ne xosóori xallat wala ahlu xan ni tafarraqat nee na man li ma ko teg nag paasi wu dara lu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag loolu liñ ci war a jàngate mooy ñun fii jamono toll kenn néewuñu du ngeen fi gëmi ku tedd ki kenn néewuñu du ngeen ko liggéeyal kenn néewuñu itam da ngay joxe nangam gi doo ko bokk ci murit gi kenn waxuñu dara dañ ñoo bàyyi ñun fi ne booy xool dañ naan ñun ñooy ñi nga xam ne am Sëñ Tuubaa dinañ waroon a gën a yomb ndax bàyyi gi ñu bàyyeeg suñu bopp ñoom moo tax dañ ñoo bàyyeeg suñu bopp kuñ bàyyeeg sa bopp nag nga war a tànn boo tànnul li gën sëy ba naqari na wala yàlla nëmmut ci yow ndimbal Sëriñ Tuubaa daal di jël ab yanam nag jaar Ndar gi jóge fa fanaan si fii ci Ndakaaru gi ca la waxoon ne isa sakartu saalikal mabita wa saalikal amira wa sabota taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin sa bandil maayi lu ko waraloon indi ko ba ci Ndakaaru gi wutal ko ab néeg boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na bi mu séenee néeg bi ko tubaab bi ne biñ ko génnee ci keesu waagoo gi saxaar gi nekkoon Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom li mu doon jot dane waa ji kat daf koo génne ngir mu dog kooram mu ne ko ñëwal bi mu ñëwee mu dugal ko ci néeg bi Sëriñ Tuubaa ne bi muy dugg ci néeg bi xawu cee xaaj ñu ba ma ko daan ne kàpp bunt bi boole ko bunt bi dóor mu jàll ci bi Sëriñ Tuubaa ne ma tegee sama tànk garab moo ma njëkk a jëm ba dugg ba sar loolu nag li koy wéral mooy Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bés naa Sëriñ Tuubaa fa njaareem ba gis léget boobu nee na bi ma ko gisee sama yaram xaw a kii ma deng-dengal Sëriñ Tuubaa ne ko ma Lamin mbaax xam nga looloo mu ne ko Sëriñ Tuubaa nettali ko nii daan na ko Mat Lamin na ngeen xam ne seen waa ji rek mooy góor booba day sàllaaw saalituma kàbbar fa jàng fa Baqara ka Aali Imraan ku ne xam na ne moo gën a gudd ci alxuraan li tax ñu war a góorgóorlu ñun mooy lii lépp nag bu ko Sëriñ Tuubaa def defu ko ngir moom àjjana waaye laa tamit doon xut bu samaan ndax xut bu samaan fii lañ ko accordé la fii ci Daarul Xudoos kon lu fi des ijhar rijuhi ila xawmi saadatana war tak fi naa yow ma jamhil xalqi nirana xam nga wax sababu xaybati an allah aradan an ala minhu jaaha wa an akuna shafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi man daal li nga xam ne mooy sama yitte man Sëriñ Tuubaa mooy bokk ci asmaa wala badrin ji nekk liggéeykatu yoon sallallahu alayhi wasallam bu ma ñibbisee itam samaw nit yàlla texeel leen bu dee borom xam-xam yi saxaatata naa googu dañ koy firee texeeg adduna ñoom te ñun xam na ne ñun murid yi ku ne xam na ñoo fi gën a texe ndax parce que ki ci gën a néewle maanaam jamono yi moom yëgut lu xew ndax Sëriñ Tuubaa rek lay dund te sikki sakk wu ne dana màggali donte dara néew ci poosam ak donte ku ne xam na ne màggal ko moom bu jamono xam dox nga ci des dañuy dox waaye loolu mooy texe adduna gi nga xam ne loo xëccoo nit ëpple ko loo yóotu jot ci ku la seen bëgg la te du sañse ba du taar ba Sëriñ Tuubaa moo nekk ci yow waaye lii ëllëg li moom wal tak fi naa yow ma jamhil xalqi niirana mooy ëllëg nag bu yàlla dajalee nit ñi ba ñenn ñi war a dem safaan ba Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu buñ ci bokk Sëriñ Tuubaa loolu moo ko tax di ñaan
bu ko defee nag bi mu jaaree foofu mu jaar fépp nag ba ñibbisi moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba agsi ci weeru safar bi nga xam ne su boromam daf ko waxoon ne saa bu 18 safar dikkee lépp lu ñu la tegool ci natt dañ koy fukkute daal la koy dollil mu di ko dund di ko dund comme dund kuy dund lu mu bëgg a dund comme loo xam ne yow yaa ko engagé. loolu li ma ci bëgg a wax lu mu gàtt gàtt rek ñun murid yi ñuy faral di bàyyi xel ne ñun dañoo jël ay engagement yi nag juddu bokk ci murid gi waru koo waral maanaam xam ne Sëriñ Tuubaa fi gën waru koo waral li ko war a waral mooy man ma nekk koo xam ne ëllëg yawmal xiyaam buñ ne yow ma na doxu kullu unnaasi bi imaamihim bu Sëriñ Tuubaa yëkkati ko bu ma ca toppee du ma sëgg waaye nag li gën a doon gàcce ci ab murid mooy mu wir la nañ da nga dem àjjana waaye wir nañ defalu la fa yóbbu moom. am na ñoo xam ne àjjana gàcce la ñu am ba ëllëgee muy ñoo xam ne dañ lay boole am diw mu ràmm la te diw moom a yéen a bokkoon même ci fu ngeen ko doon roote muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee ci njaareem nag ba wax waxam ji nee na damaa xëy bis boo xam ne bisub samedi la ca yoor ma xëy nag toog Serigne Touba nee na bu natt yi masaan ñëw moom Serigne Touba day xëy jekku jàpp taxaw di ko xaar nee na bi mu tollee foofu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal ko nekkul fépp fu natt masaan jógee nag fi mu ne dakk na li des lépp ay xéewal la te niñ ko daan tegalee rek ne leen koy tegalee Sëriñ Tuubaa am na bëy duñu wax naan wa fi kulli saxarin saydu ribhi wa fi safar wax ne moom bëri naay may nag waaye saa bu weeru safar dikkee Sëriñ Tuubaa nee na dañuy dotti samay may di ko gën a bëril di ko gën a bëril loolu nag moo jur ñun buñ agsee ci jamono yi nga xam ne weeru safar teru da danañ am mbégte mu yaatu moo xam ne li ñuy bëgg rek mooy dem Touba bu ñu demee Touba itam li nga xam ne moo war a doon cosaanal dem gi mooy Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo wax ne nañ ñëw Touba di ko fa màggal si moom moo ko woote foofa. kon ñaar daje na ci ñun xam nañ ne suñ bëggum suñ Touba suñu bëgg mu des nag jëfi ndigalu Serigne Fallou dem Touba fekk ci màggal ka mais bu ñu àggee nañ xam ne ñañ fa fekk itam ñoo bokk kenn ki muy suñ Touba fi mu ne yéen ñun ñiy dem ñun ñooy gan ñi. mais ñañ fa fekk ñoo ñuy teral kon ñoom ñoo mel ne ñuy dalloo gani Serigne Touba waaye gan nag wolof day wax ne bu ñëwee mat la wettal sëkk bu fa yàggee doon aw lëjal maanaam gan dafa war a nekk gan goo xam ne ku neex a ganoo lay doon. li ma bëgg a wax mooy ñuy gëm ne buñ jógee fi takk suñuy saak dem Touba takk suñuy ndigg gëm ne dafa am lu fi nekk lu ñu war a jël si Touba indi ko Ndakaaru loo xam ne ku ne dalay topp. ba bu at bi del see déwén ñu xam ne yow mi kat doon nga liggéeyal Serigne Touba ci màggal gi Serigne Sall yi wax ne ñaar buñ dendoon kii fonk màggal kii fonk ko bu at ma dellu see déwén danañ leen xàjjale xam ne kii moo ko fonkoon kii fonk loolu mooy li nga xam ne nag mënta ñàkk lan mooy màggal dëgg-dëgg mooy ku ko man tuur deret ganaar ba giléem ganaar 2500 dongu lay jar bu seeree ba seer 3000 amul nit koo xam ne wala boo ku mën a dagg fi paas bus xotti soli dal def la nga war def lépp dem Touba te ak ganaar tëla loolu mënul ne léegi nag la war a mën a nekk nag mooy nga yëg ni man kat ñii tugalal Sëriñ Touba deret ci la war a bokk ci bis boobu yi moo xam ganaar nga jënd moo xam jëndoo ganaar loo man nga def loola nga lal toll la nga man ba ci sax jënd tàngal joxe boo mënul loolu lépp nag sëriñ bi bokkoon na ci li nga xam ne maam li gën a xeebu lay doon mooy ki nga xam ne nag moo amul loolu lépp waaye nag biiram la am moom bu demee man caate ba mu fees mu yëg ni xéewal yi kat Sëriñ Tuubaa ko jox xéewal la mu def ca biiram ba mu fees dell loolu mooy li nga xam ne moo dàmbale li war a waral ñuy màggal mu mel nag bis yu mel ni ay safar bëri na léegi sax xaw naa wàññeeku dinaa ci profité tuuti ku ne mën na koo xool ci boppam nañ xam ne bi fi corona bi jaaree ak léegi murid yu bëri da leen a daayal bu ñu doon jaay si ñu ne dañoo maax ñu bëree li ko sabab mooy dangaa toog at wala lu yugga ñaari at yoo xam ne yëngu-yëngu amut demoo daayira demoo fenn loolu jur nag ak tàyyel ci yow ba ñu transféré daayira yóbbu ko ci TikTok bi boo demee tey jii ci ay TikTok yow murid dëgg daanaka léegi dañ naan maanaam ñu ngi koy nomee ca TikTok ba daanaka léegi nga xam da ngay wut bàyyilaat bu mag xool noo mel ba ku la séen nga doon murit ci col nga fexe ba fato xam ne koo gis xam ne kii nga xam ne bu ñuy publi ay waajal màggal yooyu nga xam ne foofu la ñuy waajale màggal loolu nag li ko jur passé wut Covid bi daayira boo dem
fi mu nii fii jamono toll am nañ crise bu ñuy dund buñ la ko waxee buñ la ko waxut muy ñu bëri daay nañ maax nañ loolu nag dafa war a doon loo xam dafa war a jeex bu ñu wanee ginnaaw maagal gi dafa war a jeex nit ñi dellu si waat xam ne Sëriñ Tuubaa mënta jël bakkanam tayle ko ngir suñuy bakkan ñun ñu laaj ñu ak tekk akuk dal akuk teey ngir jaamu yàlla jox ko suñu bopp ñun ñuy déng-déngal loolu warul mën a jàppandi warut a mën a nekk loo xam ne ñun luñ gëm la suñu bopp. may daaneele nag li nga xam ne Serigne Saliou daana ko soññee lu bari muy bu masaan di soññee daana bokk ci ay waxam muy wax ni maanaam ku duggoon tibbaloon Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Massamba Diop Samb ak gaañu baax ñooñu ku duggoo ko demul réerul ku def lañ defoon dañ la cee tibbal waaye ñu bari ci ñun nag li ñu sonal mooy dañoo yor ay yéemu yoo xam ne yéemu yu bëree la Sëriñ Muntaxa day soññee ba daanu jël waaye yow mi koy dégg sax yow sa ñàkk ndox mi ngi tàmbalee ci yow li muy wax du la yéem mais jëmmi Sëriñ Muntaxa ji moo lay yéem as da ngay gis koy yéemu naan as bi mu toll ak lim man ak fi muy waxee fekk yow moom passé na fi muy waxee yow jëmmum yow la bëgg nga toll fa te mënoo ko faa toll mu mel ne kon ñu bëri nag ci ñun dañoo xaw a mën a jàppee Sëriñ Tuubaa ji ñu bëri suñuy way waxtaankat ci yoon wi lor nañ ci benn affaire muy dañoo jëlal ñu àjjana teg suñ kanam jëlal ñu Sëriñ Tuubaa teg suñ kanam nga xam ne day mel ne boo defee am Sëriñ Tuubaa boo defee am Sëriñ Tuubaa mu yomb lool ci suñuy ay kàddu ak suñuy nopp ba ñu bëri ci ñun jàpp nañ ne ay murit saadix lañ nga xam ne léeg-léeg day nit ko seereel moroomam koo xam ne moom mi koy seere xamut ne sax Sëriñ Tuubaa xam Sëriñ Tuubaa wali dina ak mu wala déet am na ko ñëw Sëriñ Saliou di ko parasanté ne ko diw de am murit la murit saadix la Sëriñ Tuubaa ne ko Sëriñ Saliou ne ko ah murit gi de wóor na waaye saadix gi wóoruma te kooku Sëriñ Saliou ne saadix gi wóoru ko lu ne defal na ko Sëriñ Saliou ci wàllum xeetu alal ak xeet yooyu moo tax Sëriñ Bay Jaxate ne Bay Jaxate wax ne li dee di metti dëbul ak murit la yombaye nga wax ne ab murit laa te doo am murit daan ne gisal waaye ngi di dox ci murit ba dundam nga jee mu réer ak murit gisal waaye ngi di dox ci murit ba am ay murit te moom du murit waaw gisal waaye ngi di dox ci murit ci ak murit ba am ay murit te moom du murit muy lan ci sëriñ bi ngay dox ba sëriñ bi tànnal la ay ñooñ jox la nga jiital leen te yow ñi nga jiital ñoo la jiitu parce que li nga leen jaral yow sëriñ bi jëralu la ko loolu lépp ci fiiri saytaane yi nga xam ne danañu koy fiiral suñu diggante ak sëriñ bi ci la bokk mu mel ne kon jot na sa ku ne nekk muritu boppam boo xam ne moom jëwriñu boppam la gëm ne ki may gis ma ne ci mbedd mi di dox di liggéey di ñëw na gëm ni bu ma xoolee murit la war a gis bu may jëf murit la war a gis bu may wax murit la war a gis waaye fii jamono toll nag moom ak murit tumuranke na rawatina ci muritu pas-pas ndax lu bari ci nit ñi boo gisee Sëriñ Muntaxa buy wax naan am na baat bi muy nett maanaam Sëriñ Basiiru moo ma ko nettali woon ne Sëriñ Tuubaa mu am na ful la fu ko waaye yem rek mu yem la fa fu ko waaye toll rek mu toll la fa mën nañ koo xool nag ku ne suñu biir ku ne rek fa nga toll Sëriñ Tuubaa jàppal ne fan la Sëriñ Tuubaa toll ndax Sëriñ Tuubaa nee na bu leen ma sikk leen lawbe bi ku ne tax ba nga ma indil defal naa la ci ba mu fees waaye tax yi nag ñoo tolloowut mu yéene ku ne la nga bëgg Sëriñ Tuubaa moo tolloowut ak sa morom ñu bëri ci ñun nag ba am na ñoo xam ne adduna lañ bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa da leen koy jox ba mu doy sëkk am ñoo xam ne ëllëg lañ bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa da leen di booleel ëllëg tey boole leen lépp jox foofu la différence bi nekk kon du ñàkk mukk nag jataay yu mel nii ñu di ko gën a bëril te wàññi pom yi di gën a bàyyi xel ne dafa am lu xajut ci dund te ñu koy sàkku muy Cheikh Ibrahima Fall mi ñu fi doon wax léegi nii lu mu waxoon Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa wooyee yeewi ko dane ko ngërëmal yàlla xajut ci dund mu yeeyuwaat ko mu delluwaat ko wax la ba muy ñett yoon da ko woo ba mu ñëw mu jël ab bank teg ko daal di ko ne toogal ba mu toog mu ne ko sama borom moo ma wax ne yow Ibrahima Fall kenn sañatu laa liggéey loo Cheikh Ibrahima Fall daane kon dañu soppi liggéey bi daal di dem ba Ndar mu toog fa di def saa bu at jotee day miraas li ne ci kër gi yëpp yóbbul Sëriñ Tuubaa daal di tàmbali woon à zéro fi mu ne ñu toll nag Cheikh Ibrahima Fall lan la manqué dara manqué wu dara kon pas-pas yi mooy des goo xam ne léeg-léeg da nga gis murit maanaam toog ci jataay bu njëkk Sëriñ Abdou Lahad nee na ñun gannaaw Sëriñ Tuubaa lañ xam ay nelaw Sëriñ Tuubaa daana woo nit ba mu ñëw mu jox la kurus wala alxuraan wala xasida wala mu ne la toogal foofu dinaa la woo ba bët set wicc ngay xoole te du tee boo xëyee war ngaa taxani wala nga war a defi leneen ñun ñoo doon wut Sëriñ Tuubaa nag ñun ñoo leen ko war a gën a bëgg ndax suñ jamono gën a bon seen jamono fukki junni yoon ndax boo fekkee lu araam da nga ko dégg boo ko déggul da nga ko gis boo ko defut da nga ko dégg boo ko déggul da nga ko gis boo ko gisul da nga ko fekke
te doo ca man dara nag tuub rek nga ca man kon moo waral ñun ñu war a jàppe Sëriñ Tuubaa baaj boo xam ne saa bu jant sowee dañ faa war dem tàbbi ñëwaat toog di jàng alxuraan di jàng xasida yéenente jàmm jub nangoo liggéey nangoo teral say waajur ba pare nag Sëriñ Tuubaa gënal la sa bopp nga koy doxee di ko waxe soo ko defee doo dox diir bu gàtt bu du Sëriñ Tuubaa nome na la ba nit ñi nangu sax murit te du caaginte ne ñu la koy wax waaye foo dégg nag nit koo xam ne moom mooy incarné nag murit saadi xam moom jàppal ne Sëriñ Tuubaa da ko nangoogul bu ko nangoon mooy wax nit ñi di ko waxee te duñ ko sañ a bañ te danañ ko wax kon loolu moom yomb naa nattale kon ñi ngi tuub bu baax wàccee foofu kàddu yi ndax ni nga xam ne moom lañ ko bëgg woon bu ñu ko ne waxee woon fi la ñuy fanaan ndax koo xam ne 27 ba léegi tànt boo gis Sëriñ Tuubaa la ñuy waxtaane te tànt boo toog boo ko koy waxtaanee Sëriñ Tuubaa boo demee ci beneen tànt bu waxtaanee suba da ngay jàpp ne du mel mi kon kooku boo ko bëggee wax ci ay minutes du sotti waaye nag surtout rek ñun li nga xam ne moo ñu mën a amal njariñ ñun loolu la ñu war di wax muy suñuy pas-pas di gën a dëgër wutal yàlla yow ba dee mbaa nga am daal di wax ne li tax yàlla yombul nag dalay wan ay mbiram yépp moom suñu borom ba pare di yër sa xol daan na moytul muy gi ci sa xol mbañam daan ne lu pal rëy ci ak lu pal rëy ci xel ak ci bët jërul dëpp kuy dëpp nag dëppoo ndamam bu la Sëriñ Tuubaa defal dara ba nga yëg ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin doy na déedéet ñun li ñuy doyloo ci Sëriñ Tuubaa lépp Sëriñ Tuubaa moom bëggu ko mooy àdduna si li ñu war a doyloo nag dëgg-dëgg mooy ñu wér nañu murit bu njëkkoon murit yi li taxoon ñu daan wax naan ak ay julli murit ak yooyu murit dañ daan def digal suñu borom bi dellu ci liggéey Sëriñ Tuubaa ba moo tax ñi ci doon dund ñëpp ñu ci ëpp bala ñoo faatu xam nañ bés ba ñuy faatu xam nañ lañ fay fekk ñu bëri ci mag ñi ku ci nekk xam nga bés ba ngay faatu xam nga la nga fay fekk waaye seeni pas-pas rek moo ko sababoon loolu nag lañ war a jeqiwaat ñu ci mel ne lenn ci murit yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi seeni at ëppante ñu ëpp ñi ci des ay at ñooñu ñoo war a wut ay laxasaay tàngal ko ba mu tàng jër bu ko defee nag dana sabab xale bi nga xam ne dana dund sëriñ bi saa bu duggee rek yëg ne yow yaa ma ëpp safara bu lay toppandoo diir bu gàtt rek moom dootu mën a dëpp waaye léegi nag na ma yàlla baal waaye ñi ne ci kanam ñoo desee am sawara ba mënuñoo maas kenn daanaka bu ñuy doxuñ ku doxul nag maanaam léeg-léeg bu la gone rombee rek day jàpp ne daa garaaw fekk dangaa doxut seerafal nag nee na woon nag aw yoon moom xamul tànk bu rëy ak bu mag dox rek la xam kuy dox rek àgg kuy dox rek daal di àgg kon yàlla nañu sëriñ bi defal tawfeex ju àgg ci màggal gi ñu dëgmal bu ñu ci àggee yëg ne màggali woon nañ bu ñu dellusee ci si pas-pas ci lépp rek di ñaan bu baax nag ñaanal baax mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje Miftahul Xuyr wal Maram Miftaahu Xidmatul Amin Taysirul Asir ak sëñ Mortala ci njàng ma am solo mi sëñ Bada ak ñëpp rek di jaajëfal waa kër gi itam ku ne xam na ne mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp lañ gis suñ jàng naa jiite ak mboolem jëwriñ yëpp rek ay bëgg Bàmba gis nañ ñëpp ku ne xam na ne ay rajo nga takk ko ci biir kër di jàng loolu xajoo Sëñ Tuubaa rek moo ko man ndax moom ay rajo moom bu waxee bu fekkoonte ne duy rajo tey ji bu ko nee coow sax nga ne noppi leen dañuy tëdd kon boo xajoo ay rajo rek Sëñ Tuubaa nga xajoo woo rajo yi Sëñ Tuubaa nag ku ko xajoo mu xaj ci yow loolu la waxoon sëñ ba sànnoo si bañ ne ko